bu ma gisee ni xale yi am ñoo xam ne ñii dañuy contre sax Sonko day mel ni Macky Sall moo leen gën ndax Sonko li muy wax ak la Cheikh Anta daan wax amul lenn lu ci nit mën a dindi amul dama ne la Cheikh Anta Senghor mu ngi ko daan fay fukki junni ak ñaar wala ñeent tax mu bàyyi liggéey ci gouvernement bi jabaram di liggéey ci gouvernement bi Senghor bëgg ko dàq ndax li mu ànd ak Cheikh Anta ba ñu tëj ko Senghor tëj lu ko Mauritanie juróomi at jabaru Cheikh Anta Diop tëj nañu ko Mauritanie gi juróomi at ngir rek bëgg bi mu bëgg Cheikh Anta te gëm na li Cheikh Anta di wax moom mooy dëgg ñu tëj ko moo tax mënuma leen tollale loolu bëgg na tubaab mais Macky Sall moo raw ñëpp moom dafa bëgg tubaab mais tubaab moo ko gënal ndeyam ak baayam ndax mu ngi koy wane ndax nii muy toroxee Sénégal ngir tubaab day wane dong ni man tubaab moo ma leen gënal. en tout cas bëgg-bëggu Macron moom moo ko gënal bëgg-bëggu Sénégal yëpp. foofu Senghor noonu la meloon ak De Gaulle bëgg De Gaulle dem alhamdulilah donc ñun ci jamono yii bu ma gisee xale bu contre lii Sonko di wax ma xam ne du leen ci Sénégal fanweeri dëkk ak ñaar Mauritanie mu may leen lu ëpp région de Dakar may na leen 70 kilomètres Dakar dafa mat 70 kilomètres 70 kilomètres da ngay jege Touba mu dagg ko ci Sénégal may ko Mauritanie pour Mauritanie mën a mat réew Senghor yaayam wala baayam ñoo gor Sénégal ba muy def loolu lépp lu ko tubaab bi daan def sant moom da koy def Macky Sall bii nag benn la ak Senghor. kii kay moom du dara parce que kii xam nga. Senghor sax a ko tànn. voilà loolu laa bëggoon Senghor parce que Senghor mënu ma ko pardonné mais Macky Sall en 2022 année yi ñu toll. waaw Macky Sall di Sénégalais juddoo Sénégal. yaroo fi màggee fi jàngee fi. barki démb la juddu en 61 Senghor sax moom mën naa am tubaab bee ko yar def fi moom jikkoy tubaab. très bien yow xel nga yore loolay dëgg juróom-ñaari at la dem ci soog tubaab bi ba bi muy ñëw màggat na daanaka kon kooku mën na nekk tubaab. waaw dëgg la dëgg. Ablaye Wade moo tane kii dàq nañu ko kii dàq nañu ko te pour liy soowee Sénégal dong la ñu doon wax moo jëkk a wax moo ma jëkk a wax en 82 ne waaw ñu ngi ne Sénégal dafa torox moo ëppale alal ci réew yi ko wër yëpp ma ne ko lu tax mu ne zircon bi fi nekk rek nous on est au premier rang du mondial ma ne ko zircon mooy lan mu ne ma demal ci gannaaw laboratoire bi nga xool ma dem xool mu ne ma gis nga fa benn janj ma ne ko mu ne janj zircon bii mooy tax may liggéey bëgguma laal courant wu Senghor parce que day yàq suma liggéey te kon du ma yeggale te il faut ma yeggaleen suma liggéey ba mën a libéré nit ku ñuul yi nekk ci àdduna bi yëpp ndax ñu mën a siggi ngir ne ni leen tubaab bi di wax yëpp kàcce la ba tax ñu siggi defe nañ ne yàlla defalu leen lu baax ba dañuy rus ci kanamu nit ku weex ku ne dama bëgg nag ñu mën a siggi xool tubaab yi biir bët ne leen nañu àndandoo parce que ñun ñëpp benn xeet wi la soppeeku bi ngeen soppeeku sedd bee leen soppi mais sinon ci ñun ngeen jóge woon ñuuloon kukk comme ñun nga dem ngeen dem ca beneen côté bi ba ngeen demee sedd bi fekk leen fa mu nekk sedd boo xam ne yi nag yàggaayam dafa dayu waro parce que dafa dem ba 100 000 ans la glaciation brumienne qui a duré 100 000 ans moo soppali africains yi demoon de l'autre côté ci géej gi ñu soppeeku nit ñu weex ñaar ñooñu dong ñoo nekk nit pur ci àdduna bi ñuul ak weex ñi ci des métis lañu muy arabe métis la muy asiatique yi aussi métis lañu même chose la mais ñaari xeet yi ñoo nekk ci àdduna boo xam ne bii
kenn ki dafa soppeeku rek mais benn nit ki la moo tax ma bëgg na li may wane ak li may jàngale mu yóbbu àndu mi yëpp ba bu dee geeru ñu xam ne waruñu ko def bu dee bañante ñu xam ne waruñu ko def ñoo bokk ndey ak baay benn nit a ñu jur te nit kooku yaayam àndul ak benn góor kon ñun sunu cosaan amul baay yaay la am loolu bés bu ñu ko xamee dootuñu niiroo seen diggante doo ñu bañante parce que dañuy xam ne benn yàlla ni mu amee noonu la defare benn nit mu nekk moo tax ñu naan yàlla kenn la waaye ay milliards la nit a tax ñuy wax ne yàlla kenn la ci wet nekkinu yàlla mais milliards ca ba mu bokk lu dul dëgg moom dong nga naqaree wane waaye lii dëgg naqariwul wane moo tax bu ma déggee ñu naan dëgg wax dëgg am na côté bu mu baaxul loolu da dul dëgg dëgg amul fu mu baaxul a nekk waaye fenn wuy gën dëgg amul fenn amul du mës a am encore. góor gi loolu ngay wax noonu yàlla xam ne dama koy wax chaque jour ko jëfee. waaw. waaw Babacar chaque jour maa leen ñu ne fen bi defar moo gën dëgg bi yàqu ma ne loolu ay caaxaan. amul caaxaan la sàcckat sax ay wax loolu. kooku boo ko dégg ne ko yow sàcc nga. waaw nit ku jubul la daal. waaw ne ko sàcc nga bu la ne lan laa la sàccal ma ne ko déedéet yaa ngi dëpp waxu yàlla loolu sàcc la. waaw yaa ngi dëpp defu yàlla ne bu ñu ci jàppul seen toroxte ëllëg la comme ñun suñu toroxte ni mu génnee ci bi ñu paalewul Cheikh Anta Diop. mooy ndaw ñi bu ñu jàpp ci Ousmane Sonko. li ñu dal ñun mag ñi dina leen dal te toroxte Afrique lay doon sax du nekk sax toroxte Sénégal mais toroxte Afrique lay doon waaye Ousmane Sonko bii bu ñu jàppee ba teg ko ci fii léegi ngis Afrique yëpp nekk benn comme ni Amérique nekk benn billaahi kon Afrique nekk benn ñu gëm ko man gëm naa ko ñu bañ ko gëm man gëm naa ko loolu lu ma gëm la te lu ma ci nit laaj dinaa la wan te yoon wi soriwul dafa yomb ba de. da nga doon nettali benn histoire bu am solo maa ngi déggoon nga koy wax. waaw mooy Cheikh Anta la dénkoon. ne Sénégal. dafa newoon. waaw Ablaye Wade dina nekk président au Sénégal man ko déet waay góor gi bul waxati loolu Ablaye Wade baaxul mu ne ma xam naa la man maa ko gën a xam di man maak moom ñoo nekk na woon France ñun nit ki ñuul yi bu ñu daan nekk fii moom mu dem nekk ak tubaab yi naan ko intelligent plus intelligent te xoolal Ablaye Wade lan la xam ma ne ko xaw ma ko de yow war nga ko xam mu ne lu dul avocat bi muy wax na wax ne ban téere la bind ci àdduna mosul bind benn téere te du bind benn téere parce que dama ko xam bu baax te xam na ne man xam naa ko waaye nag dina nekk président au Sénégal ma ne ko mais nan lay nekke mu ne waaw très bien bi nga ma laajee nan lay nekke gis nga xale yi juddu 1970 bu ñu ba 76 bu ñuy am 18 ans ñoom Ablaye Wade dong la ñuy xam comme opposant dinañu ko fal nekk président de la République ma wax la nan la ñu koy fale seeni rakk yi ak seen doom yi dañuy dem sàcc seen identité pour ngeen bañ a wote ñoom dong ñu wote Ablaye Wade mu ne même palum Ablaye Wade boobu du moo am solo parce que wax naa la Ablaye Wade ba pare ni ma ko xam parce que xale yii ko fal la mu leen di wax du yàgg mu war leen ñu fas yéene ko encore wàcce day fekk gën nañoo bari 70 laa la waxoon ba 76 day fekk lu weesu loolu am na ak ñi jiitu ak yéen mag ñi da ngeen teel a doyal ci Ablaye Wade da ngeen ko du am 20 ans wala 19 ans comme Senghor ak Abdou Diouf du fa xaaja yegg mu ne ma 82 bii ñu ne bala 30 ans maanaam kon 2012 li may lay wax ci ñoom ki koy remplacer ak moom yëpp ci 30 ans yooyu lay nekk ma ne ko dinaa ko fekke mu ne ma waaw waaye ñaar ñii nga àndal de ñoo mën a ci yem dañu ko fekke ma ne ko góor gi mu ne ko góor gi yow li nga wax doy na waar di nga ñaanal Babacar
fan wu gudd yow ñaanaloo ñu mu ne déedéet ñaanalu ma ko de li ma gis dong laa dama ne dina fekk lii ma wax moo tax ma koy dénk te gis naa ne am na fitu ne bu ëllëgee dina ko nettali ndax dénkal na nan lañ koy wolof di waxeet bi sax dénk laa naa laa séeréer day moo may tee wax bon boobu ci wolof mais dénk waale naa ko ne ëllëg bu xale yi ne defaluma leen dara boo noppee am bàkkaar parce que amoo droit xam nga li ma def wala xam nga ci lu bari ba pare xam nga ma bu baax a baax ndax depuis 71 ba léegi 82 ajuma ju jot maak yow ñu toog bu fekkee ne maa ngi Sénégal kon amatoo droit ne xaw ma xam nga te ki xam amatul droit xam xaw ma bokkut ci complice ngay doon quoi. waaw complice ngay doon. wala naa fekk boobu. bu bon sax. voilà ma ne non loolu du ma arrivé. mais nag loolu bari na dëkk bi da ngay gis léegi exemple tey entre Macky Sall ak Sonko. waaw ay kilifa nekk fi xam lépp. xam ne lii ay caaxaan la. waaw ay diil la ay tappale la ay jaay doole la. waaw ñu ne ñoom dañuy préférer nekk. non parce que dañu iñaan man suma vidéo boo ko dégloo dama ne dama tàmbalee ne Sénégal ñu iñaan lañu mais lan mooy iñaan xam nga nit tant que manoo iñaane sa bopp iñaanoo naa fekk dëgg day mën a iñaane boppam lii ñuy def ndax li ñuy am ci teew moo tax ñuy wax loolu mais bu ëllëgee ça va dañuy bokk ci ñuy réccu ni mais bu ñu yëgoon de te bu ñu yëgoon bokkul ci xel warul wax bu ma yëgoon normal loolu normal muy sëriñ si ak kilifa yi nekk ci dëkk bi yëpp intérêt bi ñuy am ci nguur gi façon nguur dong la de mais bu fi jógee intérêt yooyu dañuy jeex ñun ñëpp ay yem am réew boo leen ko bokkee lan nga war a soppeeku ba nga ne maa gën keneen da nga yaakaar ne keneen kooku ci sa soxla la war a dox waaye yow waroo dox ci soxlaam jamais ñii ñu jiite ak kilifa yi diine yëpp ñoom waroon nañu rus Macky Sall di def lii muy def ñu noppi Alaaji Abdoul Aziz ba pare waxuma la neppi sax mais waxuma la neppi yam fi mais dañ koy recevoir wane ne kii suñu xarit la suñu mooy loolu xam nga loolu est-ce que nite la loolu du nite yow manoo jiite ay nit kii jiite ay nit mu wóor la ne ñi ma jiite wateelu ñu ma de ñañu ma sopp rek def ma njiit mooy sëriñ ak kilifa aada kii waa réew mi yëpp ñoo ànd catholique yéefar ñëpp ñoo ànd falandoo ko yemelewu leen ci benn côté ay mbokkam la gën a fonk mbokk yi nekk des ci ak Sénégal yëpp kooku boo nee ku baax la yow ci sa bopp baaxoo yow ci sa bopp booy wëlbati gis-gis bi rek nga gis ne man mii kat baaxul ndax nag bu ma baaxoon du ma farak moom moomul réew mii ñun ñëpp ci yem ñun ñii di ko faral sax ñoo mooma yem ci réew mi te bu waxee bu ñu ko santee dara duñu faale te pourtant ñi topp ci sunu gannaaw lu ñu leen sant ñu defal ñu ñooñu ñoo gën ci ñoom que Macky Sall lan la ko sëñ Touba bi wax faale na ko deful loolu na affaire Sonko bii na yem fii mu yem na jeex mu ne waaw waxuma la sa Sonko mais Macky Sall moo ko diggante moo Karim Wade waaw sëñ Seydi Mokhtar si jamono yi mu ne ko xalifa général waaw mais ñaan na ko ci kanam adduna bi yëpp absolument mu bañ Khalifa Sall mu ne justice la waaye du moom kii sëñ Mbaye Mansour non sëñ Abdou waaw Al Amin ñaanoon na ko ba sax dafa génn publiquement wax ne ñaan na ko mu bañ waaw loolu léegi kooku yëpp ngeen ne léegi après kii gëm na leen te yéen a am na yoo xam ne ñemewuma la ko wax parce que
waa Sénégal mën nañu ma mere. waaw nga dëgg te bañuma sax ñu mere ma bañuma ñu mere ma parce que yaakaar naa ne. Joachim Sène la moom soo waxee boo ne olof amul rek moom. waaw mais lan moo wane ne wolof amul. waaw lu tax ñu koy làkk nag. waaw dëgg la dëgg ah xam nga amul kenn làkk ko ki li amul làkk bi amagul doo dégg kenn làkk ko làkk bi yàlla bokkul ne pour mu nekk doo dégg kenn làkk ko nañuy bàyyi di tooñ yàlla di ci ay waxin yoo xam ne yi boo seetloo wax yi da ngay jéppi sax sa bopp wolof amul lu mu wuti Égypte séeréer amul lu mu wuti Égypte te Égypte la àdduna tàmbalee ci wàllu nit kon ngay làkk-làkk woo xam ne cosaanam mu nga fële ay bindam gis nañu ko nga naan amul yow yaa amul yow moomu yaa nekkul la nga nekk nag mënoo ko wax kenn parce que la nga nekk bu fekkee ne séeréer la da nga naa ah maak wolof yàgg nañu xam nga amatoo droit ne wolof amut ndekoon doo yàgg ak moom bu dee pulaar nga doo ne pulaar amut parce que yàgg nga ak pulaar boo ne joolaa amul ñu ne la waaw mais lu tax bindam nekk Égypte te bind tubaab nekkul Égypte bind chinois nekkul Égypte chinois sax am na ci Égypte mais yeneen xeet yëpp seen làkk amul Égypte làkk wu amul Égypte nag yaa amul woon ñi amoon ñoo la fabriqué mu ngi mel ni arabe écriture ay Sanko mu rëcc comme ni Cheikh Anta rëcce woon dootul nekk rëccu de toroxte lay nekk du nekk rëccu de ñun ñu ngi rëccu parce que toroxuñu complètement mais bii yoon de yàlla mu tàccul la nga bañ a fecc mu tàcculaat la nga bañ a fecc dootoo fecc loolu il faut ñu gëm ko. kon nag ñaanal yàlla sottal projet bi en tout cas dina ko sottal bu fekkee ne jàpp ngeen ci. waaw dinañ waaw. gis nga Amérique gee. waaw moins de 30 ans ñoo révolutionné ak Amérique ba mu nekk benn. ña ca ëppoon âge 35 ans la ñu am xale ya def révolution boobu ku lànk ñu ne ñun dañ lay duma ba nga nooy napp luy ndee nga ne duñu nekk benn te ñu nekk wenn xeet. ab jeunesse dañu koy yaakaar Russie même chose